dal leen ak jàmm coowal passeport naka foor na lool ci dëkk bi kilifa simo yu yaana maar naka la ñu leen toppee tax na seen ñoom yaana maar naka maaru ba sës ngir jàppal leen tànk yaana maar naka nee nañu maar nañu ci mbir mi ubbil yéenekaay bi te sax naka ñoom nee nañu wàllu machination dëgg moo am ci justice Sénégal laas ne naka yaana maar naka jël nañu seenu xeexukaay fi mu ne nii nag amatuñu dara lañ ciy bañ ci mbir mi ndax kat nee nañu duñu nangu kenn ñu neenal seeni ñoñ le mandat quotidien mel ni ku jaaxle ci mbir mi ubbil yéenekaay bi nee na lii moom ana nan rek lañ ko mën a defee bàyyi ay député yu laale ba noppi naka bëgg a faagaagal ñeneen yéenekaay bi ne loolee tax naka waa Y'en a marre joxante loxo ba noppi boyal son excellence Macky Sall Aliou Sané ak seeni ñooñ ci Vox Populi ñoo ngay ñaawlu naka ni nguuru Sénégal salfaañee justice réew mi ak ni procureur de la République di amalee ay liggéeyam jàpp yaa ma neex ku ma am ndey ku ma mu amul ndey Y'en a marre ne loolu moom dootuñu ko nangu nay leeru jamono di Walfadjri coow loolu la xëyee naka nee na tëj ba ñu tëjee Simon ak kilifa moom tax na naka ba kujje gi def benn say ci ginnaaw Y'en a marre Ousmane Sonko nee na ñoo ngi jàmmaarloo ak entreprise boo xamante ni fexeel ay nit rek moo ko ñor fi mu ne nii taxaw xeex rek moo si des l'observateur ci mbirum passeport yooyu la xëy ak ñun ak député yeen say tudd di Biaye ak Sall yéenekaay bi ne seenu jaar ñoo ngi ko dooree ci wàllum jàngale di enseignement soobu ci politique business di rokki mi rokaan ba ci pencum ndaw réew suñu naataangoo yi gis ne ñooñee ba léegi kenn tuddagut leen la mu leen tuddee moom la dépêche yéenekaay nee nag gu nekk Y'en a marre yi naka ay borom làmmeñ yu rëy ci guddi yi naka ñoo ngi dund misère bu méttee métti tax naka mu xëy ne Y'en a marre la que le peuple en a marre ndax nag ñu bëri ci ñoom daanaka gëmatuñu leen ndax jàpp nañ ne ñoom ñooñee naka dañoo signalé gauche ba noppi jàdd droite l'info quotidien ci mbirum Sino ak Y'en a marre moomee la xëy tax Y'en a marre naka daas yuuxu nag ngir rek ñaawlu taxawaayu justice Sénégal loolee tax naka Barthélémy Dias daal dee yëkkati ay kàddu xam leen naka boobule dossier moom David dara amu ca te la leen tax a jóg rek moo di fexe ba faagaagal kuréel googee di Y'en a marre critique yéenekaay nee na théorie di complot naka fee recette ndax wàlluma complot ba ñuy jooy booba ak léegi tax na ba Ousmane Sonko dikk jàppale leen alerte yéenekaay des ci mbirum Ousmane Sonko tax naka mu samp ab laaj ne ndax nekkul nekk Ousmane Sonko mi daay bëgg a xaru ndax Ousmane Sonko war na fësal ab njàppalem ci ñooñee nga xamante ni lañ leen di toppee moo di wàlluma trafic passeport diplomatique xibaar baa ngi ci alerte quotidien réew mi quotidien mbirum dool la xëy ak ñunte naan kër yi nga xamante ni ñoom la seen loxo jot seen ginnaaw téeméer boo jël ñaari kepp la ci jamono joojee moom Sud Quotidien nee na koo gi ñoo ngi ci sukuraat gu méttee métti lu yees xiif sonn ak ay facture bu yegg ci lool askanu nag ca kaw ga nag ndeena ci jamono ji loolu rek la ñuy dund laas ne wàllum noot caste ak droits humains léegi moom leer na nañ amatul nëbboo tabu ba din nañ ko ci diwaanu Ndakaaru tàggat yaram Ama Baldé nag ñetti combat mi mujj yëpp ñetti victoire la ci am doomu Pikine jooje nag tax suñu naataango yi fare ci ñu lamb samp ab laaj ne ndax mën naa yëngal roi des arènes Modou Lo lu mu ci doon ne ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg